Toggle, sit down. Hosseini, toggle, sit down. Sit down. Eat. Hosseini. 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 Malapit Hosseini. Hosseini. Malapit Hosseini. Hosseini. Oh, lamb ji bu ñu yàq lamb ji waay. Sama xel ñaaw na. Sama xel ñaaw na. Oh. Lay la amoon na fi. waaw yaakaar naa ko de. amoon na fi. Bécaye li nga wax dëgg la amoon na fi. Sama xel ñaaw na. Ay waay bu ñu yàq lamb ji waay. ragal naa ni. Ay waay bu ñu yàq lamb ji. xam naa li may wax. Sitor. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi dee leen like vidéo yi di leen fàttali maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boo xam ne yàlla may na ko ci surtout ci wàllu ngóor képp ko ci jokkoo ak moom incha allah rabi sa aajo dina faju yor na bouteille boo xam ne ngóor képp ko tax a jug ku ko jëfandikoo incha allah rabi di nga ci gis njariñ jël leen numéro téléphone bi mais day ñaan tamit day li si xaar sama xel ñaaw na gaay Sadaga mi yéen ñi ay mbokkam te bokk ak moom wala ngeen dëkk ak moom wala ngeen am accès ci wax ak moom dimbali leen ko balaa muy sànku dimbali leen kii xamul ki mi fawal naan ka ay faw say nekk ay affaire yooyu noonu te nga nekk nit defal sa bopp nit Sadaga maîtriser woo gaynde xamoo gaynde boo demee parc an gaynde yi fi nekk sax da leen di dugal ci kaaf tëj leen yow nga ne corox ci biir kaaf gi naan ay faw say nit te nga def sa bopp nit Sadaga defal sa bopp nit xam nga yow yëfu nit danga koo taaye yow waxi nit sax danga koo taaye yow booy wax sax ku la dégg day xam ne yow doon nit quoi tey sa dof nag dama koy doog a gëm bi nga demee ba dugg si biir kaafu gaynde yooyu nag naan ay faw say ni yow boobu laay doog xam ne nag yow ndekete yow egg nga yow Sadaga tey laa xam ne yow egg nga defal sa bopp nit bul xaru te ngaa génn ci yi nga nekk non Sadaga yaa ngi xaru Sadaga génnal ci li nga nekk bu fekkee say mbokk ñemewuñ la kaa wax man maa la koy wax génnal ci yi nga nekk xam naa li ma lay wax bu baax nag ba fa mi mujjee du neex génnal ci yi nga nekk sa jàmm laa la bëggal nag sinon nag ëllëg lu xew man waxoon naa la li ma la war a wax mooy génnal ci yi nga nekk baax na danga yaakaar ne xar nga jàkkaar loolu wala bëy lii du xar du bëy gaynde la nekkal nit. fi may mujjee mooy mbër yi dañoo bëri làmb ci Médina doomi Médina yi war a bëre jarul ngeen may soññ xam naa dat yëpp gis naa dat yëpp dañoo amagul luñ leen jox non mu leer ci ba ko wax ci kanamu préfet xaalis yi ñu yaakaaroon sel yeeg TVA dañ cee jotagul moo tax sale fayaguñ sax salaire mairie bi mu ba tey ji fayuñu jarul relancer damaa bëgg nga bañ a wax lan la Médina defal ngay wax loo defal Médina yéen a ngi laaj Médina di leen jox àllam di ko xañ ay nit di leen jox tey nag maa ngi leen di xaar fii Médina soxlaa ndax dinaa leen gis ku ma ci gisul sa écurie mënoo maa gis ci sa combat ndax li ma lay jox Médina ko moom kon ñaan naa képp koo xam ne nii da nga daan ñëw Médina di la jox tey Médina moo soxla defar boppam naa nga ci gis moo koy wax daayira yi di ko wax sëriñ si di ko wax ku ne képp koo xam ne gisuma la fii Médina soxlaa li Médina moom bàyyi koog moom wasalaam. kii nag damaa xamul lan la ko waa Médina def quoi mais liñ ko def metti na ko xawma lan la mais lu rëy la est-ce que du liñ ko votelul élection yi passé moo ko naqari parce que mënuma jàkkaarloo sama population ñoo xam ne man maay seen maire quoi may wax ak ñoom ci ton bi yow yaa ngi toppandoo Ibou Ndafa de xam nga Ibou Ndafa jamono yee passé doon na fi mer di aalu di wax di ñàngal léegi yéen da ngeen bëgg a jël méthode boobu quoi mooy soo leen di wax ak population bi doo leen di yuuxuwaate di gëddaare moomoo leen nit ñi def leen attention Médina am nañ fulla de moomoo leen waa Médina bay ñëw fii di wax ak waa Médina di leen gëdd ka
di jaay neex boo leen soxlaa wàcc ci terrain bi fekk leen fa ngeen dem ba xam ne Medina weddi nañ leen ngeen di jaay xol bu bon lii yëpp yaa ko teg sa bopp waa Medina nag am leen seen fulla kii du meeru dara waru leen manqué de respect bu toll ne taxaw si carrément si télé di wax ak yéen comme kuy wax ak ay doomam quoi comme si yow wax façon waxu arrogant bi léegi daal lii moo xew quoi léegi ngeen wax ak population bi comme si yéen a moom nit ñi te boo leen amee seen meeting ngeen dajale nit ñi di leen neexal quoi di jéem a jaay discours bu neex ah léegi bu affaire yi jeexee après ngeen nekk fii bëgg mel ne yéen a moom nit ñi yow moom leer na la ne yow ay fan yu néew wala ay at yu néew wala ay weer yu néew moo la dese ci politique sa mandat bi nga am ci maire bi bis bu jeexee mooy Bamba Fall moom c'est fini te bari nga ci morom bi bari nga ci morom ñoo xam ne bis bu seeni mandat jeexee ci politique dootuñu leen dégg xanaa amoon na fi daana am ba mu amee yaa fekke yaa wax ñu dégg yéen seen carrière politique lii leen askan bi jox ci mandat bu jeexee mooy c'est fini parce que da ngeen a yàq li ngeen waroon a defar ci seen avenir yëpp yàq ngeen ko ci ay quelques minutes ndax xaalis buñ leen di jox ndax ay intérêt personnel yoo xam ne da ngeen koo jël taf ko ci seen kaw fàtte askan bi loolu moo leen yóbbee xol bu bon bi de boo leen di wax ak sénégalais yi di jéem a jaay xol bu bon nekk leen ay nit moomoo leen nit ñi moomoo leen sénégalais yi ba jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom façon waxin bu leen neex di jaay xol bu naqarek tàng xol ñoo leen gën a tàng xol fuuf Bamba Fall nekkal nit nga mën ne ku ndekkiwul nii di ñëw fii di aalu di njàngal di sonal nit ñi quoi wax ngay tëkku mbëri dañ lay defaral bagaas mbëri ñoo la man de te ngaa génn ci mbëri Bamba Fall génnal ci yi nga nekk ma wax ngay tëkku mbëri di dugg ci mbëri yow mbëri boo leen soxlaa xëcc leen nga pare après nga bëgg leen jàpp di leen menacer ci réseaux sociaux yi quoi war ngaa def loolu yow Bamba Fall waaye ba tey ba ñoo commencé du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul ku yàgg siraan sama vidéo yàgg ngaa gis ma leen koy présenté muy ko yàlla dénk xam-xam loolu nag macha allah li nga wax mooy dëgg kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul présenté waatal garab gi gars yi mën a xam njariñ li borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar rek la ñu amoon léegi am na Mbour am na Touba ñoo ngi ci sant yàlla garab bi day faj 15 maladies te na nga ko gisee nii xam nga étagère yi nga ko fekk doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo du xeeñ te boo ko tegoon 4 mois du yàqu 15 maladies lay dindi muy ndoxam cité hémorroïde ballonnement bëri lëndëm biir buy metti tànk yu xar estomac insomnie sinusite fatiguement général diabète tension perte balance règle douloureuse l'impuissance sexuelle da koy dindi ba mu jeex tàkk seeram te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari macha allah defe naa ne ñoo ko déggandoo Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu garab gi nag mi ngi tudd borom njurul muy garab gu baax a baax gu am njariñ sax ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox bu nekkee Dakar nga nekk jëlal 77 180 19 93 yow mi nekk Mbour seen cabinet 76 la 611 33 60 yow mi nekk Touba aussi bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi jëlal contacté mooy 78 578 68 40 kon boo gaayee numéro téléphone yi ma leen defal ci suuf képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi gaaw nga gaaw contacter cabinet bi la gën a jege boo ko defee incha allahu rabbi doo ko rëcc aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la defal la ay ñaan xam-xam bi sell na te macha allah li ma gën a neex ci moom léppam alxuraan la waaw seet moom wax dëgg yàlla may nañu ci seet nag ñu ngi koy defee ci xilmu nujum muy xam-xamu biddiw bu dee listixaar ñu ngi koy defee ci alxuraan ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé moo xam métti na moo xam méttiwut yaa ngi koy dund nii ak li nga xam ne ñëwagul loolu na xëy na dund goo ko waaye dana am signe yu la koy wan den la wax signe yooyu wax la sabab bi lépp lu la dal wax la fi ngay teg sa tànk wax la li nga xam ne moo lay yàqal ba noppi wax la sarax ya li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ macha allah ñoo ko déggandoo gars yi Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu xam-xam bi sell na te léppam alxuraan la kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko Serigne Saliou Mbacke borom njurul kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi voilà gars yi mu ngi noonu kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul ñi ma xàmmee ak moom nag bari nañ yàgg ngeen maa gis ma koy publicité muy koo xam ne jàmbaar la joo xam ne lim leen wax yépp am na lu des am na yoo xam ne il faut ngeen jël numéro bi ngeen woote ngeen gën a xam daal di leen wax ne numéro yi nag boo leen ci wootee yi nekk Mbour ak yi nekk Touba yépp di ngeen jot ay ndaw yoo xam ne lépp li ngeen bëgg dinañ ci jëflante ak yéen ni ngeen ko bëggee mais nag moom ci jëm boppam mu ngi nekk ci saison bi nekk fii ci Dakar képp ku jokkoo ak moom incha allahu rabbi sa aajo dina faju lépp loo xam ne daal jafe-jafe la boo leen jëlee numéro bi ngeen woo Serigne Saliou Mbacke borom njurul incha allahu rabbi seen aajo dina faju yor na fasu ami daal boo xam ne tamit moo koy fasal ci loxo boppam mais loolu yëpp daal ku ci bëgg gën a am lu la leer da ngay jël numéro téléphone yooyu
nga woote ci bu soobee yàlla sa aajo dina faju